Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu tubaar fakàlla macha allah fa tubaarikàlla àdduna bi yëpp nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan chaque jeudi yi waaye nag maa ngi nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ci barke Cheikhul Abdoul Karim Mbàkke ci barke sëñ Bamba maamam waaye tamit macha allah fa tubaarikàlla maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pénition bi yàlla na leen yàlla defal jàmm suturaal leen ba ku ci nekk teelu ci sa njaboot képp ku def ak ku deful wante tamit maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci biir hôpitaux yi macha allah fa tubaarikàlla ak ñi nga xamante ne ñu ngi am jàngoro ci biir kër yi yàlla na yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mooy nuyu waa diaspora bi macha allah fa tubaarikàlla nuyu waa àdduna nuyu ñi nga xamante ne chaque jour jeudi ñu ñuy topp ci émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag jaratul ma leen koy présenté jaratul ma leen koy wax ndax laaw la cet ku nekk jaar na fi fattilan macha allah fa tubaarikàlla te buñ fi jaaree réew mi day daal di yëngu tey nag ma daal di invité tubaar fakàlla Cheikh Seck su ma nee Cheikh Seck dama naan Sénégal su ma nee Cheikh Seck dama naan Faramaren bu mag bi waaye su ma nee Cheikh Seck dama naan artiste international mu ñëw tey fii nga xamante ne moom mooy Diama TV nga xamante ne macha allah fattilan artiste bu nekk jaar nga fi te ku ci nekk tamit da ngay ñëw wane sa bopp ndax fii mooy ngéwél gi Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. waa Thiara noo ngi lay fay waa di wax bisimilah rek fas yéene tàmbali émission bi ci barkeeb sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Fallou ndeysaan waa ci Cheikh Mamadou Fadal di ci yeesal sunu ki ñu jébbalu muy Cheikh Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou ndeysaan ginnaaw bi ñu nuyoo sunu ñaanu waajur suñu ñaari waajur maa ngi lay nuyu yow Thiara di nuyu Amadou Gaye mi màndal di sama doomu ndey ñu fas yéene tàmbali émission bi macha allah nga ànd ak Amadou Gaye Amadou moom yaakaar naa ku seen Cheikh Seck da nga koy seen fu ne dëgg la wallaay Cheikh tey nga ñëw fii ci Diama TV ànd ak sa doomu ndey Amadou nuyu naa la ziar naa la lay fay bu baax doomu ndeyu Cheikh am sans Cheikh du dem waaye Cheikh it sans am du dem wallaay vice versa la suukar la ak soow rek ndeysaan dañuy yëngal daal di daal di naan tey nga daal di nga sa doom yaay fii nga xamante ne ànd ak moom ñëw fii pour defal ko kër yi ci li mu bëgg nag ndeysaan parce que xam naa ne mën na ko te boo ko dégloo di nga dégg dëgg di lay déggal loolu Cheikh nga ñëw tey fii ci Diama TV nga xam ne dafa nekk loo xamante ne ku nekk moo fi jaar mu nekk émission nag jaar-jaar parce que jaar-jaar dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool ci nit tubaar fakàlla nga nekk ci aar macha allah Faramaren laa rek doy na riis wallaay dëgg la Faramaren la rek doy na mën naa way dëgg la wallaay dëgg la waa Thiara xam nga ñun dañoo judd rek fekk tama yeeg sabar yeeg ndeer yeeg bongo yi way yi ñu mooy li ma sama way wee rek damaa judd xàmmee di ab géwal màgg yaru xàmmee ci kër ngéwal xam nga loolu macha allah Faramaren yi moom yaakaar naa ni kenn dootu leen laaj fii ñu nekk ci Sénégal dëgg la dafa ndax nag wane nañ emprunté yi macha allah sunu mag ju baax ji yàlla na ko suñu borom yërëm muy coon ballaa ko yaakaar naa ni moom moonu nàmpatal ci ay way ndeysaan mu bëggee lim fii laay fanaan ñoom Mor Dior kon xam na leen mateen ba macha allah Assane Ndiaye ba ci Keba ak Ousmane vraiment xale yi ñoom Waly xam nga ni macha allah sama doom jooju ñoom Mandiaye ak ñi ci des bu ma limee macha allah fii laay fanaan dëgg la ku nekk di def sa cër wax dëgg yàlla ci aar ñun nag yàgg na def aar yaakaar naa bi may def aar tax moo bu Waly xam naa day football waaye nag moo ma njëkk a siiw ndeysaan waaye nag yàgg nañ ci aar bi de dëgg la yàgg nañ ci lool vraiment mais nag yàlla nangu jaam day nangu dogal ndeysaan dëgg la nga daan ne Ballago léegi nga tudd ko macha allah fa tubaarikàlla yàlla na ko yàlla xare àjjana tey yi ñu foog ne gënal ko fi mu jógee nga ne dañ leen a nàmpatal maanaam yow dangaa judd ci aar wala dangaa jàng aar wala dangaa tarbiwu aar wala fi nga juddoo da nga judd rek def aar waa juddu ma rek def aar ndax aar dañ koy jàng dëgg la dinañ ko doon nag waaye danga koy jàng boo bëggee mu mokk moo fàttali naa bi ñuy xale Baye Seck laa njëkk a gis sama benn doomu suma ñetteelu papa ci suñuy nopp moom laa njëkk a gis mu yor bongo daan nekk kër ga di way Biram Penda Gaw la maam mboorey maamam jigéen gaw la góor la Samba ak Abdalaay askaru ngéwal yaana naan Ousmane yow da ngaa war a way boobu Ousmane wayul ndeysaan bu ko defee Ousmane jamono yi moo commencé dugg ci ay moo daanaka moo dugg Ousmane ci ay way Ousmane Seck Ousmane Moussa am ay kasak des fois yóbbaale ñu mag Alaaji Mor yàlla na ko yàlla yërëm boobu nag taxul nag ma dund aar bu baax ci laa jóge nag ñëw Géejawaay laxasaay geeg Baye Fall gi sikar seek tëgg xiin yi loolu moom wax dëgg yàlla ci laa njëkk a jàngee bokk lu ñu naan aar ay tëgg xiin ak yooyu ak sikar ci nga jëkkee ci laa njëkkee bi ma fa jógee nag xam ne nag moo doomu buur gi walla nag war naa mën a dellu sama yëfi maam dëgg la ma tëgg tama sama kër moom sama mag yi waa Jaga Mbay mooy tëgg day tëgg tama ñoo bokk benn ndey bi nu jur mooy sama taawu yaay ndeysaan sama nijaay Babacar day tëgg tama sama nijaay Baba Jokk moom yàlla na ko yàlla yërëm day tëgg tama ba far ba sama rakk ma njëkk ci tama yi ndeysaan kebetu
finalement ma xam ne man moom ma kebetu. dëgg la dama war a way finalement ma jël bongo grand Mon Ndiaye ndeysaan grand bu baax la. daan na nag Mor Dior sama mag. daan ko bongool moom laa njëkk a àndal di koy tëggal tama muy way ma koy aw. ci wayu ngénte yeeg xeetu mel ni yi muy def. finalement ku ne man ak ñoom Amadou Gaye mi ñoom Baye Cheikh ak ku ne xam gars yi daal. ndeysaan waaw aar bi yokk wax dëgg yàlla. bu ma jàngee aar nag mun naa di ci ñooñu mottali nañ suma aar. macha allah ku mel ni Baye Cheikh Amadou Gaye mi bu ma limee damay juum de. wala doo matale waaw wala du ma matal. dëgg la rek ma damaa bëgg artiste ku ma ci gis dinaa saafoonteeg yow. du tee am naa lu ma am waaye dina am lu ma jàngaatee ci yow. dëgg la ndax aar bu doy boo ko bëggee man. ma dégg léegi nga ni Thione. yow Thione nan la demee. waa Thione dañoo bokk benn baay bu nu jur. benn papa bu leen jur. mu ne woon Pikine nag fële. ca kër ga sama yaay. Moussa nag waaye ba ñëw sama yaay lu koy dénk. ndeysaan. sama yaay du koy téye ba xaalis bi bari mun ko léegi jël ko nga yóbbu ko banque parce que wóoratul xaalis bi bu ñu ko jëlee fii problème day am. maa ngi fàttaliku Thione bi muy njëkk a wut orchestre ñu laaj ko garantie sekk xam nga sama yaay ma doon yoral sama papa kayitu kër gi kayitu juddu yi ñun ñëpp. léegi mu ne ko kayitu kër gi day fi ne xanaa nga dem tey la ko foofu di fay balaa paa bi comprendre da fekk fay nga. ndeysaan mu jël ko moom it di koy dem moo lépp musique bi mu njëkk am. di fay ba mu mat mu indiwaat ko te paa bi yëgul. te paa bi yëgul mu njëkk am. wax dëgg yàlla loolu moom jaar naa fa ak Thione ak sama yaay. nee na jaar na fa ak Thione ak yaayam ngeen bokk benn baay. nga nekk ci loo xamante ne nii Thione ngeen bokk baay mu nekk artiste boo xamante ne jaratul ñu koy wax ci réew mi. parce que àdduna la. macha allah fa tubaarikàlla boo nee ci Thione laa bokk rek nga doon àdduna. ba xam Thione Seck boobu noonu. ba ni muy génnee àdduna mu ngi jàppale famille mu ngi leen di reconnaître wala mu ngi leen dimbali. ci aar bi ngeen nekk di leen jàppale ci kii parce que dara dafa nekk loo xamante ne dafa fort. rawatina ngeen bokk benn baay. waaw Balago de wax dëgg yàlla deful lu ñu lu ne gàññ mais man defaloon na ma lu ma neex muy yëg. ndeysaan xam nga man damaa doon nit koo xam ne nii dama yaakaaru doomu aadama. man lépp lu may am sunu borom laa ko yaakaar ndax moo ma ko mën a jox. waale mii di sama doom mosuma lekk 1 franc ndax du ma fa dem. dëgg la xam nga damay faramaare bëgguma ko ma yàpp. dëgg la Thione nag wax dëgg yàlla damaa yëgoon portable bii ma yor nii moom ma ko joxoon. ndeysaan vraiment nag xajoo ma lu ne laa ko sañ a wax. mos naa taxu ma ne ko grand. dangaa am sunu maam boo suul mu ne luy loolu man ko dangaa way may sa tend daaw mbaay galo daaw mbaay bàyyi Mori Lawbe koo mbaay te Mori Lawbe koo mbaay moo la gën a jege ñooñu mu ne ndax lan man ko c'est parce que koo mbaay yaayam moom la ñu njëkk a jox sa maam may saak mu am ci Mori Lawbe koo mbaay yàlla dogal mu gaañu mu indi rakkam ji mu bokkal ndey ak baay mu wuutu ko rakkam jooju moo jur may sa tend ak galo waaye dangaa bàyyi Mori Lawbe way may sa tend ak galo mun ma loolu de xuma koon waaye beneen yoon dinaa ko way yàlla dogal li mu dogal wallaay dëgg la waaw loolu moom ndeysaan xam nga loolu mais yaa ngi dégganteeg ñoom Kéba maanaam famille bi parce que dafa nekk aar loo xamante ne nii il fallait nga am ay jàppale te comme ça li may wax rek naan wërsëg yemul parce que ku wërsëg yemoon ku nekk di nga gedd sa cër dëgg la te ku xamoon fi ngay defaroo da ngay xëy rek jubali fa kon tey ñoom ngeen bokk benn papa yéen ñëpp ngeen di dund aar macha allah mais day am foo xamante ne nii dafay gën a yéegante comme Waly Ballago nga doon papaam bokk ak baayam benn baay muy def ay teraanga ci dëkk bi àdduna bi yëpp di ko coow yow yaa fa demul seeti ko wala da ngeen dul déggante wala nu mu demee noonu waaw dinaa ñëw ci Kéba Kéba wax dëgg yàlla sama son bi ma mujjee def taaru jigéen du ab baani moom jox na ma ci 100 000 francs yoo xam ne nii daanaka moo def cassette bi dëgg la waaw vraiment am na sam beneen doom bàyyi ma jàppale jaaju mais Kéba moom def na loolu te yëg na ma te man boo ma yëgul rek wax dëgg yàlla ay ree nga ma def Waly nag ñàkkumaa yëg dëgg la ndax nag nit da nga koy seedeel jikkoom xëy na maa demul ci moom te li ma éviter mooy buggumaa dem buntu këram ñu may xaarloo duñ la xaarloo yaay baayam te boobaa mun naa faa déconné te boobaa damay tooñ moo tax du ma fa dem damay bëgg bu may dem rek moom moo may invité boppam ma xam ne moo nga xam ne maa ngi ñëw du ma ñëw dama taxaw loolu laa amagul mais defal na ma ñaar muy mus na ma romb jamono yi muy doog a feeñ rek macha allah waaye ngéwal nit ñi commencé ko xam romb na ma may dem rek côté Ouest Foire yooyu mu wàcce otoom droite samay tànk dama peer na nga def ba jàmm nga nuyu ma ni ma foo jëm xanaa sama papa nga jëm man ko noonu non dama jëmal boor bi rek mu yëg loolu dafa neex xam ne ma ko woon tax deuxièmement tamit am na ay femmes yu benn programme boo doon def Suisse xaw ma femmes yi jël ñu man ak Jamil ñu dem war a animer femmes yi fekk moom la ñu war a dajeel moom Waly finalement mu xat ci mbedd tax la ñu daje
fekk ñu ko woo dafa bari bi ma gisee mu ne femme bi man garaawul sama papa ngi nii ndeysaan man na ma kilifa Zo Mbaye sama jaama ngi nii lépp lu may war a wax foofu moom ma koy waxal sama papa ji mooy couleur jotaay bi ndeysaan keroog bu ñu demee maa ubbi jotaay bi maa ñaan maa def lépp vraiment loolu cër la man yooyu man boo ma ko doy jox man mel na ni defal nga ma àdduna ak lu ci biiram askanu Sénégal bi yëpp di la seetaan nag di la xaar ndax tubaar fakkaal la jeeg ji nga xamante ne nii laaw la cat pare nañ ñu ngi toog ci seeni saal képp seen ay baraada bu mu see wàccee ñuy xiim la war yu neex di leen jox ñëpp a ngi lay seetaan Jama TV nga nekk en direct international lan ngay nuyonte ak ñoom en tant que Faramareen bu mag waaw damay léemu nag xam nga léemu bi mooy lan comme kay murid la nu waaw ñu bee Sëriñ Tuubaa rek suñu yaakaar tey ëllëg di nga lool nga xam ni moo bañ ca bañukaay ba kon baax na nañ léemu Mam Bamba bilaay Moodu Bamba nu doy sëriñ Bambaay baayu Fallu laaye Mam Bamba nu doy sëriñ ay waay Mam Bambaay góor ga bañ ca bañukaay ba bañaale nu yàlla yabal ko Tuuba bu nu siyaarewul Seex Bamba cey bu booba kenn du fi jaare nayim Mam Bamba bilaay Moodu Bamba nu doy sëriñ Bambaay baayu Fallu laaye Mam Bamba nu doy sëriñ Amadou góor gi taaw la Mustafa caat la Murtada mooy borom jàkkay géej ge Ahmadul Xadim borom lambar naak Maayomba borom limbal wari mooy borom tundu jeewal borom waaxu Musa Siri góor gi sembal Fuuta gàgganti Gànnaar tuubloo mbaaxaan tudde ko Abdul Xafoor moo tax ba xol ba dootul fuur moo raam loo buur sin kumbandoo feen moo xotti ngir wasaare taali jàngu yi naal Kaaba ak Makka Tuuba tabax jumaa yi njaareem toroxal na Iblis fee ca Gabon woote màggal indil ñu fii ci Ndakaaru Masaalikul Jinaan Mam Bambaay góor ga bañ ca bañukaay ba Mam Bambaay góor ga bañ ca bañukaay ba Mam Bambaay mbaayu Fallu laaye nu doy sëriñoo borom xul fa saaxaati turan bi sa nama daaw walay sa yudraaku bi lagwaa bi tayaaru këx bun wa xazaanu wal bu seyri xat baraxoo fa xuluxum siroxo noorun wasraaru fala taxi subna abdillaahi bil fudala innal kawaakiba yux fi xaasi nimaaru lil mustafa xayrul xalxulaaxi man silatun law ju xat na waxaa kulal wara raamal wara nayla fadlun musrina lo wal fadlu inda rasulullahi qaraaru ahmadu Mam Bambaay baayu Fallu laaye Amadu ku la wayal Bamba Fallu laaye ku la wayal Mam Bamba nga bég baayu Fallu laaye ay waay Mam Bambaay mooy borom jumaa je borom jumaa yu Masaalikul Jinaan Mam Bamba Mbàkke Mbàkke du war mbaam balaa caag mu war naase Mbàkke Mbàkke du war mbaame balaa caag mu war naas Bamba ko liggéeyoone Mam Bambaay baayu Fallu laaye Fallu laaye waaw loolu la ñu nuyoo rek léemoo ko ma ne ko kon boobu daanaka jarta laajte dégg ngeen Papa Cheikh li mu ubbee Serigne Touba tubaar fakal la waa ji julli woon ñaari waxtu yi ci mbeex tubaar kàlla nga xam ne ku sa maam julli woon nag tubaar fakal la ci basin bi rek bu xëyee ñu ne la si gindi gaale maami sëñ Abdou Karim sama sang bi bàllaay sa ki ma def nii bàyyi sëñ Xaadim Mbàkke rawatina nag Cheikh mi toog sëñ Abdou Karim doon sëriñam mu daal di ubbee Serigne Bamba nga xam ne kenn du Serigne Touba Cheikh ñu toll fii ci période màggal gi ñu daal di lay invité nga daal di ubbee Serigne Touba mën naa ne kooku mooy lépp
sëñ Bamba kenn du moom. waaw Ahmadul Xadim sunu waa jooju la ñuy tiitaroo. sànq rek damaa toog jàkkaarloog jumaa ji. ndeysaan ma dégg Cheikh Diop Mbaye naan moo sigil nit ku ñuul. xam nga nag Serigne Touba beneen affaire la. dëgg la man boo ci dee dugg rek damay daal di tàqali ko ak sama sogo. noonu nañ dem ci mission bi rek kenn du googu waaye. barke wallaay kenn du sëñ Bamba kenn du moom. màggal gi yaa ngi koy préparé. waaw bu baax ñoo ngi koy préparé di waaj na nag ñun dañuy ganu li ñu naan gars yi li ñu naan murid dañuy ganu màggal. dañuy def ay bu weer bi taroo rek. ku ne da ngay xool bis boo xam ni daal moo la jekku rek. nga def ci say bernde. muy safar. bii nag wax dëgg yàlla xam naa ne daal ñoo ngi koy defee fee ci atelier Thierno Mbaye fee ca booru station am kii Touré. waaw xam naa ni daal bëgg nañ mu yaatu loolu. incha allah bu neexee yàlla mu yaatu daal. incha allah premier safar bi la 6 la ci ngeen koy def wala. mardi bii di ñëw. bi ci tegu yaakaar naa la. bu neexee suñu borom. incha allah bëgg daal berndeel jaam ñi rek. kon daal mën naa ne murid yi pare nañ. bu baax yàgg na man moom amul xaar. yàgg na ñun day fekk. Cheikh ñu tolloon ci aar bi. waaw ma lay laaj ba xam. yaa ngi studio. génne nga am nga loo génne loo xamante ne mu ngi ci dëkk bi. wala yaa ngi togg dafa ñoragul wala nu mu demee noonu. waaw am na 3 sons yu ma génne benn bi laa clip. damaa njëkk génne fu laa gën taar. bi ma jógee ci fu laa gën taar ma way maaru génn. way ko Faramareen bi clip naa ko. boobu nag boo gisee ma way maaru génn ñu bari dañoo Mariasine may sa bigé loonu xam may sa bigé Mariasine. man nag ma ñëw way maaru génn ma yóga borom ko seen njob ba gaynde aram jóob nday maam bay ma dégg ñaax antoo nga pir maara nga looro. xam nga ñun suñuy maam macha allah boo ko gëstoo rek di nga ci mën a développé te doo wax Mariasine may sa bigé. dëgg la maari génn moom lan moo ko waral ak fan la sokkee ko. parce que Faramareen boo waxee il fallait Mariasine may sa bigé ngay wax yow nga indi maar. waa maar dafa bari ay maar. am na Mariasine may sa bigé. am may sa bigé maar. am maar ma dem ba sargaan. am maar ma yugo kewe. maanaam maar yi bu ma ko doon wax fii laay fanaan comme Lattu Jóob bi. maanaam ban maar ngeen bokk yéen ak fan ngeen soqeekoo ba waral maar bi. waaw li ma la bëgg wax daal mooy. te Faramareen bu mag ba fa sos Mareen la nu bokk. gannaaw nag sunu maam ma yugo jaar yi moo sanc Mareen. moom la buur mayoon Mareen. xam nga ñun Faramareen yi ay buur géwël lañu. ñun duñu ay géwël dañoo ay buur géwël dañoo yori jaam. maanaam buur géwël boo ko déggee dëggantaan mooy buur boo géwël boo xam ne buur la. ndax ay may sa tend ñun ay turu buur lañ yor maanaam bu buur yi mosaan am doom suñuy maam ñoo koy njëkk a sex ween ñoo koy nàmpal. kon nga xam ne kon ñun amoon na fu ñu buur teg. sunu maam Lattu Jóob Dégéen Mbaay boo déggee ñu ne dañ ko wayloo mu bañ. maanaam buur yi suñu maam yi bu ñu leen mosu sa way seen nguur du neex. dëgg la dëkk bu ñu dem lañu yóbbaale Faramareen moo tax ngay dégg Faramareen di Mali Fuuta gumba bii ndeysaan gaañu daan aw Mansour Seck. Faramareen daan aw Baab Maal. yow lu Fuuta yooyu la ñun suñu maam yi fépp lañu nekk. dëgg la fépp macha allah buur yi ñoo leen bëggoon la jor bi muy ravager dëkk yi boolewu ci woon Mareen fa la ko bàyyi. dëgg la ndax xam na li ci buur géwël léegi nag la géwël yàqu. waaw ñun ay buur géwël lañu sunu maam mi sas Mareen daal nga xam ne Faramareen yëpp ci lañ meññee ko. mooy sunu maam. mooy seen maam. waaw Mareen damay dégg ñu ne day am benn màggal boo xamante ne. ñëpp Mareen dañ fay daje. mooy li nga wax léegi ne Mareen ngeen soqee ko. mais Mareen dafa bëri. mais yéen seen maam mais benn maa moom laa la wax mais maanaam xeet yi. waaw Mareen day dem takk fii jabar wala mu dem am fii jëkkër wala mu dem fii maanaam moo waral Mareen bi di law. waaw moo waral Mareen bi di law di dem mais ku ci nekk xam nga. maanaam fi nga xamante ne fa la Mareen cosaanoo muy seen maam. muy sunu maam muy seen maam. muy sa waajur bu góor. waaw doon waajuru Coon Sekk bu góor. doon maami Wàlle Ballaago. waaw kon mën naa ne. Cheikh yéen Mareen bi ngeen bokk mooy Mareen boo xamante ne nii. seen maam bi sosoon Mareen. moo jur sa waajur bu góor wala. ki nga xamante ne nii moom moo sos Mareen moo jur ki jur sa waajur bu góor. léegi damay tàmbale ci man ba sama maam mi sos. Mareen. parce que day jaral leeral daal. Alaaji Cheikh Seck. ñu naan ko Alaaji Cheikh Mbacke Seck mooy suma baay. Sëriñ Tuubaa ko tuddoon Alaaji Cheikh Mbacke Seck. ndax baayam turu ceddo la yoroon. Njob ba faa mbaxar moo jur sama baay. muy Ablaye Njaareem sama pap Sëriñ Tuubaa ko woon Njaareem. tuddee ko Ablaye Njaareem jaamu yàlla bi. Ablaye Njaareem ma yuga jaari moo ko jur.
ma yuga jaari may saak mori ma yuga jaari mori lawbe mori lawbe ko mbaay mi ma lay wax mori lawbe ko mbaay may saak ma yuga kéwe ma yuga jaari mi sos maareen xanaa loolu leer na man leer na ne mi di noonu la demee xanaa mooy faramaaren bu mag bi wallaay loolu na ma dégg sànq nga ne Papa Keba bi ngay def sa son bi jox na la xaalis macha allah te damaa dégg Papa Keba rek nga tudd te macha allah faramaaren moom dafa rëy waaw Ousmane te ñëpp ay artistes lañ Ousmane wax dëgg yàlla jox na ma yëg moom it xam nga lii yëg mooy nit nga respecté ko bu waxee nga déglu ko bu lu ma naqari damay ñëw ci moom ne ko ose lii ak lii nangam ak nangam ñu waxtaanu biir mun ma téye parfaitement raison bu ma ci déngaan mukk loolu sa opinion bopp la dama la koy nongul lépp lu ma naqari ci famille bi kon kooku bon loolu neex na ma ndax mënoon na ñëw ma noonu da ngay siisu nangam ak nangam jàppal bàyyi la wala doo du noonu mais danaan ma effectivement wax nga dëgg dalal ma muñal rek yàlla baax na nii naa ne la xam nga kooku am na lu compréhension ma père ndayit la même chose jamono yi may jàng école bari na ci ay yéreem moom ak Assane Ndiaye yi ma daan sol bu ma saana jëm école dañu yaakaar ni doomu patron laa ay costume laa daan jëm yu Assane Ndiaye ak coon ñoom ñoo bokk yaay wala benn yaay bu leen jur wala seen mbokk nan la demee ñoom ñaar Assane Ndiaye moom ak coon seen ñaari yaay ñoo bokk benn ndey bu leen jur muy maam Rubba Assane Ndiaye yow yaakaar naa xam nga ci dara turu yaayam turu ceddo la yoroon ku li dikkee jeng léegi nag ñu jël turam tuddee ko yaa Nogay mi nga xam ne ñoo bokk benn yaay ji leen jur tuddee ko Nogay kii nekk Nogay jeng kii nekk Nogay Ngom Nogay Ngom moo jur coon Nogay jeng jur Assane Ndiaye Rubba moo leen jur maam Rubba moom la ñu tuddee Rubba mi théâtre rak ko Assane Ndiaye bi théâtre noonu lañ bokkee mooy seen maam kon ñoom noonu lañ bokkee moo waral coon jàngal Assane Ndiaye aar ba mu mën a way macha allah parce que mën naa ni famille bi coon moo ci njëkk a way waaw famille bi coon moo ci njëkk a way wax dëgg yàlla ci li ma xam man boog Mor Dior nag moom kenn dàq koo way Mor Dior moo wayoon char de combat ay doomu géwél bu dee jooy na nga ko neexee ñaari ndeer bari na lu ma way ndeysaan macha allah Mor Dior Seck kooku bu wayee bari na waykat yoo xam ne nii mu leen déggee rek sama xel lay dem ci Mor Dior ndax moom laa njëkk a dégg mu woyee noonu ku mel ni Malle Mbaye bu woyee sama xel lay dem ci Mor Dior ku mel ni Baba ak booy bu woy yaar ndem Mboro te dëkk Pikine Moustapha ñooñu technique bi ñu woyee man loolu ci Mor Dior laa ko njëkk a gisee te Malle Mbaye wax na ma loolu nee na ma technique boobu ci moom ko jàngee ci Mor Dior Seck kon xam nga ni kooku woy lu ma laal Malle Mbaye moos xam nga ni woy li la dëgg la ku mu dem ba inspiré wu la di jàng technique ci yow xam nga ni kooku mën naa way waaw muy Mor Dior Seck kooku mën na way foo toll ci clip bi mu ngi daw ci télé yi teg nga ko fenn foo xamante ne ñu ngi la koy lancer pour mu daw Walfadjri rek ñoo ma ko daan tegal nag Walfadjri moom laa ko jot a jox muy sama clip bu Faramareen bi waaw mais nag maa ngi def bëgg naa yeneen clip parce que sama yeneen ñaari son yoo amul clip am na yeneen morceau yoo xam ne nii man caara xanaa leen de moom ma jaaxal xanaa awma mooy ma defee son doo dem ci sa doom ji mu ngi produire nit ñi waaw c'est normal bëgg naa ko ci sa doomu produire la bëgg naa ko waaye moo amee ku ma ku wàll yaa ni kay sa dëkkatagul moo amee ku ma produire di nga xam ni am naa yu ma mën a way waaw man moom ndax nag tamit boo wanewul sa góom buñ ci xëppoo boo wanewul sa góom nag buñ ci deful dekk yaakaar naa du faj dëgg la yàlla baax na te sa doom jaa ngi produire nit ñi sa doom jaa ngi maye oto yi sa doom jaa ngi maye kii da ngay dem ci moom produire man moom wax dëgg yàlla xam naa ni ku mën a def lu baax la waaw wax dëgg ndax moo ngi koy def waaw léegi lu tax de moo ngi koy def Sénégal du koy gis ñëpp du koy gis mooy li ma la wax rek waaw damay bañ xam nga man dama am jikko déedéet loo bokk doo ci xaar leen dangaa war a dem damay Faramareen xam nga dama lay expliquer Faramareen mii man maay papaam fii damay dugg moom bu la gisee dina ne sam papa ba dama lay expliquer benn affaire maanaam saa yi mu fa demee rek gars yi xeebaate yi bi coon gaañoo jot naa faa jàppanteeg ay jëmi ndax dama ànd ak keebaa dugg mooy dugg ñu téema ma leen ma rakk coon laa ñu ne ban rakk coon ay rakk coon dafay kii man ko keebaa mee dugg nag ñun ma yaa keebaa nga wax mais rek damaa aalu bombardé leen ñoom ñëpp jëmi yi ñu song ma nar maa sot suñu famille daw et lii lan la keroog ñoo ma ci génne xam nga yu mel noonu dama koy éviter aw ma doole nag mënuma kenn mais dafa am loo xam ne nii bu may jaay bu may wane ni ma mel du ma ko tey
moo tax damay daw yu mel noonu. dëgg la loolu képp tax xam sama jikko daal moo tax may moytu. te da ngay bañ ku la ne yamal fii. waaw ok looloo tax waaw loolu dong ma téye. kon boog da ngay jàkkaarloog Faramareen bi fii daal di koy wax tubaarikàlla li nga bëgg. waaw ndax nag macha allah fa tubaarikàlla li may wax saa su ne rek. nee nga day def lu baax ci biir réew mi. àdduna bi yëpp di ko wax. mu ngi maye oto yi mu ngi maye macha allah clip yi. képp ku toog mënoo dem ba jóg te neewoo Faramareen bi nga bokk ak papaam benn baay. bu leen jur. kon mën naa ne. yow yaay baayam. te ku wàllu yaane nag sa dëkk daa tëggut. ñooy baayam de. waaw macha allah fa tubaarikàlla. ñooy baayam de te coon da waxoon na leen de nee na doom baay bu lekk reer bi ba ma. xam nga loolu dafa am solo loolu coon nu mu ko wayee woon. waaw xam nga nag man ni nga ma gisee gars yi dañoo am reprendre ay wayu coon. mais man li ma ñaan yàlla mooy bëgg maa reprendre kenn. man Cheikh lépp lu may way xanaa nag ci ngénteeg yeneen yi. mais mën nga ñoo may benn son coon comme doom baay bi nga wax noonu. man du ma déglu coon bu lekk reer bi bàyyi ma. man du ma déglu coon du ma comprendre ay wayam xam nga man laa xam. man samay way laa gëm. man caar xamoo ma danga may seen rek kii ma xam. Cheikh a neex. man du ma reprendre man du ma nekk man du ma nekk du ma xamal li may bañ. kenn dax ko way ay wayam boo ko doon way du jeex. lan ma tam noo waaye man maa ñaanul yàlla nekk numéro 2 wu kenn. man numéro 1 sama numéro 1 bopp laay doon. Cheikh a neex. li tax doo nekk numéro 2 wu kenn. waaw parce que damaa gëm sama bopp. non gëm sa bopp ba coon àdduna bi yëpp xam ko. waaw léegi man la coon 2 man la coon 1 mais Cheikh Seck man la Cheikh Seck. rakku coon Seck di jël ay son wu coon Seck di ko way. léegi coon moom nit la Cheikh Seck nit la. waaw muy nit comme man. waaw may jël ay yëfam te man moom li mu am yàlla may ko man yàlla mun na maa may loolu pourquoi yàlla mun maa may lu coon waye. kon maanaam wayu coon doo ci way benn. maanaam man li ne sama bopp ma bëgg koo way wax dëgg yàlla laa gën a tal ka di way wayu keneen comme jël ay wayu coon di ko way. waaw vraiment. caara da ngaa neex. caara wallaay maa dàq ñëpp laa jël Amadou Gueye mii laaj kii nga may laaj. amaana wallaay oma buzz waaye boo laajee création rek. fenti way rek danga may laaj kii. man li ma yor rek bu ko way mun naa ko way ba sonn. te soxlawu ma wayu kenn. mais mën nga ko way ba sonn. mais affaire bi du buzz. affaire bi maanaam public la. coon dafa nekk nit boo xamante ne maanaam li may wax saa su ne boo nee Faramareen xel yëpp dañuy dem ci balaago. c'est vrai. ngeen bokk benn papa bu leen jur. waaw macha allah mu way. way fa lu ne. dëgg la def fi lu ne àdduna bi xam ne coon lu ne way na ko ay wayam maanaam boo bëggee dégg démb il faut nga indi wayu coon. yow yaa ne doomu bàyyi bu lekk reer bàyyi ma. waaw coono ko wax ma ne la coon nan la wayee woon loolu. coono wax kon dèjà maanaam. mënu ma ko tax parce que du ma waaw boo nee du ma topp ay wayu kenn. lan moo waral doomu bàyyi bu lekk reer bi bàyyi ma nekk ci sa expérience ba nga wax lool. waaw parce que ci mbokk laa lay wax. waaw gis nga mbokk alalu yàlla la. xarit ba la koy dénk. dama ne. bul ma di xeeb. mbokk mais boo ma dee xeeb ngir alal deret gee gën a foor. ma ni Serigne Ndior suñu benn mag xam na li mu doon. yaa ngi may dégg wax maa bëgg ma doon dugg ci débat boobu. an kay da ngay dugg ci débat bi. ma ni Serigne Ndior xam na ki mu doon. fekk na mbokkam yi ñëw ànd ak ñoom. yow doo koy judduwaat. ne Serigne Ndior yow demuloo yeneeni xeet ut fa ndey ut fa baay ut fa yeneeni famille. doo koy judduwaat. man ko xeeb sa mbokk gis ku la gën foofu te fonki mbokkam. nanu fonk mbokk yi. way bi wax la de. waaw non danga am li ma mën a wax. ñëwal li ma mën a wax ak a bari. fii tey lay neex. yaa ngi may dégg bu baax. bu baax a baax. ma ni soxla sa mbokk dem seetu ko jàmbur taxaw naan la mënoo koo gis. ndax amoo fi rendez-vous nanu fonk mbokk ji. am na solo. yaa may dégg bu baax. waaw bari na bu ma taxee fii sama inspiration laay génn te bëgguma loolu. an kay. non fanaan Sénégal lay seetaan. ñoo may seetaan waaye dama ko bëgg a way ko tekki way wa am fu ma ko teg fu baax. waaw léegi maanaam way wax la. ndax nee nga way walaay bañ a yàq. nee nga dem ci sa ay mbokk. ay jàmbur di la téye naan la mënoo koo gis. ndax am nga fi rendez-vous. ndax am nga fi rendez-vous. waaw te deret ëpp rendez-vous. kon maanaam yow ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa ay mbokk boo jógee di dem ci ñoom dañ lay laaj rendez-vous. waaw dama way rek xam nga way moom c'est dans l'ensemble. waaye am na way yoo xam ne nag saa yoo ko xam nga coon dafa ni way bu diglewul yeetewul du ay way ay naxaate la. te man lépp lu ma way damay bëgg mu doon yeete man damaa gis boo xoolee sama WhatsApp coon nga ciy gis. dëgg la man loolu rek laa roy ci coon moom nga def soxlawu ma leneen ci coon loolu laa roy ci moom way day digle baa mu yeete laa jël Amadou Gueye man lu ma way daa yeete.
sa yaay ak yaayu coon mës nañoo bokk benn kër dëkk. ñoo bokk benn kër. wala dañu mës a séparé. ñoo bokk benn kër ba sama papa wàcc liggéey. Ousmane waxuma la tax Ousmane ay doomu yaa nogay sama yaay moo doon seen yaay. ndeysaan. ñun yaa nogay mooy sunu yaay. noonu la fa demee woon. noonu la fa demee woon seen diggante dëkk bu rafet. waaw noonu mère yi macha allah kon sa yaay ak yaayu coon rek ñoom ñaar la. ak yaa soxna. ak yaa Kine Jaañ. ak yaa Kine Jaañ ñoo noonu ca kër ga. ñun ñëpp benn lañu. macha allah sama papa bëgguloon ko xàjjal ay mbokkam. ay doomam. dëgg la loolu moom mosu koo bëgg vraiment Kanday Mbisel Lam moom nag bon moo nekkoon Medina. moom moo jur ñoom Mor Joor rek yooyu. kooku moom la ñu bokkulul kër waaye ñii ci des moom ñun ñëpp ñunu nee na. nee na mës a bokk benn kër xamante yarandoo màggandoo. barandoo màggandoo bës amul dara amul ñunu nee na rek. ngeen moo tax bokk benn baay. mënumaa gis bës quoi moo tax waaw. mënoo gis bës. wallaay du ma ko gis. mbégalal ñu lay seetaan. waaw bu ko defee ma way Serigne Ndior rek seex dafa neex. Serigne Ndior sama mag ji nga xam ni wallaay li coon waaye ne mbokk bala nga mbokk xam na la ko yeti tax xam nga mooy wa jàpp wayu coon yi mbokk ndey mu ne bàyyi ca pénc ma lay yam waaye ndey mooy ne ci biir néeg ya mooy faj yenn gàcceeg biir néeg doomi ndey waaye gàcceeg pénc doomi baay. waaw coono ko wayoon kon Serigne Ndior tax ma xam loolu. Serigne Ndior yéen a bokk ndey. benn ndey bu nu jur. benn ndey bu nu jur. kon mën naa ne Serigne Ndior boo koy seeti kenn du la laaj permis. jamais de la vie. te kenn du la xaaral ku lay. kenn du ma ko defal. xaayaan ku dégg. li ñu defal ci lu baax. lépp def nga koy gor nga. yow li ci des naa la way ba dee. lépp def nga koy gor nga. Serigne Ndior li ñu mënal ci lu baax lépp def nga koy gor nga. mbay li ci des naa la way ba dee. lépp def na koy gor si. yow Serigne Ndior li ñu mënal ci lu baax lépp def nga koy gor nga. mbay li ci des naa ko way ba dee. lépp def na koy gor la. mbaxar la mur mi ci ndeer. noota mi ci mboojeen. ma samba jëy mi ci waalo. ma yuqu ma nga gànjool. Serigne Mbaye Ibra Mbaye ay baayam. Ibra Mbaye Ablaye Fañas ay baayam. Ablaye Fañas saa xewr yaat ma caam ay baayam. saa xewr yaat ma caam saxa baane ko Mbaye jëy Juuf. Serigne Mbaye li ñu manal ci lu baax lépp def nga koy gor nga. Mbaye li ci des naa la way ba dee. sa baay nga waadaan Ablaye Fañas nga waadaan saa xewar yan ma caam nga guy gaal jere buguma nga putu Maliku Mbajaari la ndombur Fatim sey nga bijom ya marmar may sa mbay de cegeti ma newoon looro nga naato la des nax jom ju bari jë pera nga njompi maawo nga neen baxar la mun mi ci ndeero li ñu manal ci lu baax lépp def nga koy góor nga sëriñ li ci des naa la way ba dee li ñu manal ci lu baax lépp def nga ko góor la waay li ci des naa la way ba dee man sëriñ Njoor laay jiin man sëriñ laay way man li mu mel ci mbokk moo tax mu neex ma man sëriñ laay way man ni mu mel ci mbokk sëriñ laay jiin man sëriñ laay way man ni mu mel ci mbokk moo tax mu neex ma sëriñ laay jiinu ni mu mel ci mbokk balaa muy tabax la tabax kër baayam dëkkal doomi baayam dooga wuti fu mu fanaane sëriñ laay jiinu ni mu mel ci mbokk bëgg nay mbokkam fonk nay mbokkam ràññey mbokkam du leen weccoog ñeneeno sëriñ laay jiinu ni mu mel ci mbokk
dina dem ci mbokkam di jëf ci mbokkam di wax ci mbokkam ku ca xewle mu teew ca sëriñ laay jiinoo ni mu mel ci mbokk mbay mbaxar mi ci ndeer noote mi ci mboojeeno samba jey mi ci waalo mayu ko ma nga gànjoole mbay mbaxar mi ci ndeero noote mi ci mboojeen ma samba jey mi ci waalo mayu ko ma nga gànjoole waaw noonu lay demee ku def lu baax nox la lu baax tubaar fa kàlla di ngeen way wi nee na avant Cheikh di dëkk waaw balaa muy tabax këram la dafa tabaxal ay këri doomu baayam dooga wuti fu mu fanaan boo demee waataan nga mu dëkk moom dëkku fa Ndakaaru la dëkk de kër baayam la waaw waaye da koo tabax macha allah néeg ñoom ñëpp ay doomu baayam dugg bu màggal a ñëwee ca mbedd ma lay fanaan ca baas ba léegi la fa tabaxat beneen appartement pour moom waaw xam nga kooku wax dëgg yàlla ba mu koy def amagul kër kon kooku defal na famille ok ñu mboqal baay waaw waay wallaay xaayaan ku dégg séeréer de loolu de am na téeméeri ngaaka nañ benn nant da leen a faj te ku jaay juróom ñeent fukki màgg te loolu juróom ñeent dëgg bu nuy la jënd moom. sa maam xam nga prix taarkala te patan sama dàqal pompiteer kun ci yóbbu tribunal ku ne bu sa avocat baaxee nag doo fa yàgg dukk xel yomb xam waaye mel say waaja kon mën naa ne tubaar fa kàlla taawum ndayam ba mu way magam ja mu way doomu ndayam ja mu way doon deret xam ko way ku nekk dégg na ko taarkalla nga daal di way sa xarit way sa mag way sa grand frère ndax li nga ko way nag ku dégg xam ne da nga koo wayee xol da nga koo wayee yéene parce que mën naa ne kon dund na ko ak yow wallaay dëgg la waaw te suba ba léegi caara kooku lim ñu defal wallaay bu ma ko dee wax damay mujj xew weer sama bopp dëgg la defal nañu lu ne ndeysaan kooku defal nañu lu ne loo xool rek ci war koo defal nit defal nañu ko bu ma dee lim ñu mu defal bu yàggee dañ ñaan ma kii moom est-ce que am na njariñ sëriñ defal nañu lu ne Cheikh am nga oto amaguma oto nag Jakarta laa am dërëm ci waale mu may la oto man de sama Jakarta bii day dinaa fi dem fu ne fu ma bëgg a dem maa ngi fay dem waa léegi may ay oto waaw bu jotee yomb bu jotee dina yomb yàlla baax na Jakarta nga yore wallaay bu lu jotee toll ni Cheikh Seck dëgg la ah Jakarta de laay mu dawal ne ko lu toll ni Cheikh Seck vraiment ren lu toll ni yow yore Jakarta Jakarta Saalum yi de maa ngi ñoom ñoo bokk tali bi ñan Saalum yi jóge Kaolack maa ngi ñoom a koy jaayante ci tali bi barke yonent bi Jakarta wallaay moom lay dawal sa faramaaren laa bokk rek waroo yor Jakarta faramaaren rek Jakarta bi muy nooto yàlla dina nooto faramaaren bi da nga lay dégg waaw faramaaren bu ma déggee utal moto rek barke Serigne Fallou Mbacke bu ma déggee Jakarta lu toll ni papay waali balaa wallaay moom lay dawal yor Jakarta Jakarta de lay dawal bu xant tax laa yor wallaay ma nga ne gaare moom la ma yàlla jagleel Jakarta wallaay dëgg la maa ngi gaañu si Jakarta ala yore moom laa yor de moom lay dawal Cheikh ma lay laaj ndax xarit am na xarit lan mooy xarit xarit nag am na mais yombul ndeysaan am naa sama benn waay fentaloon naa ko benn way dama ni Mamadou waajaa ngi gor saa ngi balaa ngaa waaye ko waaye na nga waaye ku mat waay la ma ko way bari na dama ko bëggut a way fii waaye bari na développement yi ca nekk xarit nag bon li ñaan boo manee baa ngi yor teraanga doo xam ñi la bëgg ak ñi la bañ waaye boo demee ba tële mënatoo ngay xam ñan ñooy xarit moo tax xarit yombul Amadou Gueye mii de xarit la moom sama waa ji ndax xam nga ni borom kër gu toll ni moom man ko nañ dem demi émission mu war a uti dépense mu bàyyi lépp ngir ànd ak man loolu xarit moo koy def loolu jikkoy xarit la kon moom xam naa ni xarit la kon mën naa ne Amadou yow ak moom di ngeen déggante ay kàddu yoo xamante ne doo dox ci mbedd déggu ko doo toog ñu koy waxtaane sa vie privée li la metti mën nga ko expliquer parce que jamono jii daanaka dañ naan xarit ki nga gën a wóolu dénk ko sa problème moo lay wili paande ci mbedd mi ñëw bandi géwél xanaa gisoo Cheikh nangam Cheikh lii Cheikh laa donc kon nee na sa xarit nga kon ñi naan xarit am na am ñoo xamante ne dañuy taxaw ne xarit amul parce que am na ñoo xam ne lu leen dal tey seen xarit leen ko teg waaw xam nga waxuma la xarit tax waaye coon dafa waxoon ni paaka balay rendi say mbokk koy daas jox ko sa xarit kon mën naa ne ba tey yaa ngi topp Papa Thione te nee nga doo ko topp waaye man nag foofu ànduma parce que bi nga fi toogee ba tey ci Papa Thione man ànduma ak Thione foofu ankay
paaka bi lay rendi sa waaye koy daas jox la nga ne àndoog papa Thione foofu lu war waaw say mbokk koy daas jox ko sa waay waaye say mbokk moom wax dem na ba ci biir waay bi say mbokk koy daas jox ko xam nga loolu benn côté da nga koy nangu ci benn côté waaye man benn côté du ma ko nangu ndax nag jën ci ndox la juddoo bu génnee géej wala yoroo bu génn waaye ndox a koy togg waaye mbokk wallaay caara mbokk dara mënu ko fay mbokk du noonu boo amee nag bon mën nañu la say mbokk ñooy say noonu waaye boo demee ba yoroo dara say mbokk rek ngay gis kon mbokk mënut a doon noonu mbokk alalu yàlla la dañ koy sàmm. lan ngay wax ñi nga xamante ne chaque jour nee nañ samay mbokk ay samay noonu. waaw mais danoo xamul rek xam nga boo amee ne samay mbokk ñooy samay noonu am na loo def say mbokk ba nu doon say noonu ndax nag boo yoree yow bu la kopp rek doyee yàlla jox la paan ngay séddale te séddoo say mbokk ñooy def la noonu voilà. lan mooy diggante waajur ak doom. waaw waajur ak doom nag yaay waajur moom xeer la. li ñaan xeer la boo dalee ci moom toj doom nen la boo dalee ci moom toj bu dalee sa kaw nga toj. waajur moom ba mu la innee jamono bu dee day màndi bu dee day nu mu mënta mel sa waajur la. ndax damaa dégg ñu ne waajur bu dee day jëfandikoo sax. sàngara maanaam sàngara. bu la ko yónnee dama bu la ko yónnee war nga koo mën a jëndali wala boo ko fekkee ci buntu bi ñu koy teree fi mu tëdd. waaw nga jël ko sang ko ba mu set dugal ko ci biir néeg bi. ndax nag loo mel sa yaay la. wallaay moo tax ma fonk sama yaay gi ndeene Samba ak maam góor ndeene mi ci mbul ndeene mi ci seen aada ji leen jaaji ma jaan jëppam ca Njaasaan. sama yaay ji nga xamante ne fukki at ak ñett lañ ko joxoon sama baay ba. ca àjjana puusul paasul. xirtal ñu ci jom xirtal ñu ci fulla xirtal ñu ci ngor. xirtal ñu ci personnalité ak dignité. boo waxee mu ne bu leen gis kenn am ba ngeen ñee ko lépp lu ngeen am na leen doy te bu leen xiif ba ñaanaatu wala ngeen xiif ba dugg kër jàmbur di lekk saa su ne na sama somb bii gën ginaar ya ngeen fekk ca kër jàmbur waaye it sama ruy bii may ruy du leen ko jox bu ngeen fekkee xar mu ñu mis wi na ngeen gëm ne ruy bii ma leen jox kat dama koo def nii ba bu leen jël xel moo bu teg ko ci mis wi ndax xamoo leen nu borom def ba mis wi ko ndeysaan sa yaay maa ko gis muy nit ku baax ku xam mbokk boo ne ko jàkk rek da ngay xam ni kii ndey ju baax la ndeysaan yow waxuma la télé bi waaye di nga toog tax ci télé publique yi. bilaay ndeysaan am yàlla dina ko def ndax sa ndey boo ne ko jàkk xam ne nag liggéeyal na ko sa baay. dëgg la dafa am yoo xam ne nii ay jeexital la. faw day feeñ ci doom yi. dëgg la waaw léegi nag boobu doom gu ko xam ba boobu moo fay yegg. ndax am yoo xam boo yàqamtee rek boo da ngay yàq sa liggéeyam ndey fekk na tax sa ndey liggéeyal. waaw foofu laa jëm si woon luy liggéeyu ndey. waaw liggéeyu ndey dañ naan liggéeyu ndey añub doom xam nga barke baay la. dëgg la. ñu ne boo bëggee bay ref bexel ba sa baay ree waaye ndey day ne sa kër baay am lu mu la liggéeyal dëgg la liggéey boobu du niil lan moo tax ndey liggéey ba sonn te am na doom yu ko añewut man damaa d'accord ci liggéeyu ndey doom waaw baay ndey bu liggéey day fekk doom gontu waaw parce que ndey saan waaw mais bu doom gis naa koo xamante ne liggéey na ba dee waaw doom jaa gontu ay doom añewuñ ko doom jaa gontuwul kon pourquoi ñu jàpp liggéeyu ndey doom waaw parce que di nga gis koo xam ne dañuy jël waajuram bu jigéen jox ko paayam ci fukki at ak ñett mu dund fa xiif dund fa mar dund fa rafle dëkk ci néeg boo xamante ne bu tawee day sotteeku di yureeku mu toog di ko maîtriser amaana sax bu xëyee pour mu am dépasse bu ñu ko jox rek problème la day mujj jël mbubbam laxas ko dem jaay ko parce que nag tey ku wéet xam sa bopp te man li may wax saa su ne dama naan su ma namee doon milliardaire wala ma yor ay millions man wala ma yor 500 000 te naruma ko bokk ak jaamu yàlla bu ma ko yàlla may xam nga caar daam la wax léegi da nga naan dafa ni am na koo xam ne nii ndeyam liggéeyal na ko te añewu ko soit dafa gontu dafa xëy doom ndey ba liggéey na waaye moom demul ca jéego ya dajeek la ko ndey liggéeyal am na ñoo xam ne nag ñoo ngi gis li leen seen ndey liggéeyal mais gisin bee bu wuute ndax nit ñu bari jàpp nañu alal rek boo ko amul rek sa yaay liggéeyut waaye am na alal yoo xam ne nii caara bu la borom waxoon fa mu ko jëlee boo demee ci nasaraan si nga xam ni seen ndey liggéeyul ñu seen bàyyi barke sëñ Fallu ay teraanga la ñu yor dëgg la voilà kon loolu taxul nuy wax liggéeyu ndey gàllaaju doom la ndeysaan waaye di nga génn Cheikh damay faral di dégg sama yaay naan say xare la saa boo ca juree doom jam nañ la dëgg la en même temps tamit ma doon gis bu njëkk ba ñun suñu waajur yi léeg-léeg dañ doon toog kër gi dëgër ñu laxas seen bu dem jaay ko dundalee ñu wala ñu jël seen paan dem di rootaani ay sànce dañu ko dundalee wala may gis ñu toog di saaf gerte wala ñu nekk ci marché bi wala ñu nekk ci loo xamante ne nii lépp fu leen ci gis naw leen dëgg la pourquoi jigéen ñi léegi da ngay gis ñoo xamante ne sax boo leen nee dama lay wutal fabere ñu ne kii yàpp na ma wala dama lay wutal
liggéey restaurant nga raxas nga ne kii yab na ma wala dama lay wutal foo xamante ne danga fay toog di jaay sandis wala reer nga ne kii yab na ma pourquoi loolu waaw parce que dañoo royul mag ña rek mag ña day wax dëgg yàlla ñoom def nañ lu ne bu ñu reyee ci sunu ku mel ni sunu maam Jaara Buso kooku gis nga li mu daj kooku maam Mor Anta Sali génn na mu koy téelloo ko ab sàkket taw ba ñëw ak ngelaw la mu fatu yaakaar ni soxna si fatu na téye bi mu ni koon téel sàkket bi ndigal loolu mu ko xo moo tax bàyyiwul sàkket bi di xaar mu ni ko na bàyyi sàkket bi mu fanaan ba bët set ba góor gi bi mu yeewoo di julli da fekk soxna si téye sàkket ba rek mu taw ci kawam ngelaw ci kawam mun ko kii ku mu ne ko man la mun ko yow fii loo fii def mun ko yaa ma téeloon sàkket bi te waxagu moon naa ko bàyyi xam nga kooku xam nga ni moom la ko fay sëñ Bamba borom màggal gi waaw moo waral lii léegi dafa am yoo xam ne nii du niil nag jigéen ñi kon nangu leen waaw jigéen dañoo war a ndax dañoo war a tubaar fakkaal la man li may wax saa su ne dama naan weñ nga dafa dem ca mànjaxaan ba wallaay dëgg la te ku ci nekk li nga jàng rek ngay tari te taarkaal la ku ne li nga nàmp rek moom ngay toqamtiku dëgg la damaa bëgg ngeen sëy muñ gérer dimbali seeni jëkkër jàppale seeni jëkkër kenn amul dëgg la te bu waax su jeexul ndox du jeex wallaay dëgg te la taarkaal la ku bëgg sa doom taxaw ci milieu ne dama ne ñu ne ko may ma mu dellu ne dama ne ñu ne ko may ma mu dellu ne dama ne ñu ne ko may ma boo eggee laajal sa yaay noo sëy ak sama baay wallaay dëgg la ndax milieu lu mu rëy rëy boo taxawee ne dama ne ñëpp dañ naan nañ ko déglu dëgg la kon nag tubaar fakkaat la ñi dese waajur ci àdduna lan nga leen di conseil ci seeni yaay parce que waajur nag daanaka mooy li Aïda Samb wax barki démb su ma mënoon a jotaat sama yaay ja mënoon a jàkkaarloo waat ak sama yaay ji dama koy sukkal di ko raamal kon ñun ñi nga xamante ne ñoo dese suñuy waajur lan nga ñuy wax ba ci man mi toog sax pour ñu koy dund ak suñu ay waajur waaw parce que kenn amul lu dul ndeyam profitoo ci rek waaw ma waajur moom boo ko dee gis waaw profitool ci balaa mu lay won ginnaaw ndax am na ñoo xam ne de seen ndey bu ñu mënoon a ñëwaat ndeysaan fekk li ñu yor da leen neex de waaye yow mi ko am bul xeeb loo am na nga ko bokk ak moom ndeysaan mu ñaanal la ndey mooy gàllaaju doom ñaanu waajur gàllaaju doom la Cheikh lan moo la gën a marqué ci sa yaay sama yaay li ma gën a neex ci moom mooy wax dëgg yàlla saa yi ma ko xalaatee rek vraiment damay bëgg loolu jox ay milliards muy bi ma nekkee ci ay tolof tolof du ay tolof tolof tax maanaam xam nga laxasaay dafa metti da ngay du tolof tolof tax mais tumuranke boog laa bëgg a wax dem ci àll bi ci soo ndey ji soo bàyyi màjjaal xam ñu suñu Abdou Karim Mbàkke wax dëgg yàlla fu ne dem nañ fa ngir rek yaatal liggéey bi te daan jugee moom sama yaay ñëw ba daara ji ma nekk ndeysaan indi ay yére indi xéwal di may seetsi xam nga ni loolu ndey rek moo ko mën ci dooma dëgg la wallaay loolu yaay rek moo ko man bu ma xalaatee yooyu rek damay bëgg loolu xëpp ko ay milliards wallaay ndeysaan sa yaa ngi dund moo ngi dund macha allah yàlla na ko yàlla gën a guddal fanam allahumma amiin mu dem ba nga koy jox biir màkk bi ci barke Seydina Muhammad dem ba titre foncier yi taxaw macha allah allahumma amiin ndax nag ku gëm sa bopp rek mën ngaa am lu ne wallaay dëgg la koo xamante ne dangaa dëggal sa bopp ne fii la rek dëgg la mën ngaa am lu ne wallaay te saa su ne boo gisee ne man mii damaa war a am rek damaa war a am man de yaakaar naa ne àdduna maa fi war a gën a mën a ëpp alal man maa fi gën a war a mën a développé danga koy am nit ñi rek la ko yàlla jox te ci nit ñi nga bokk barke sëñ Fallou doomu aadama yi dong yàlla soxlawul doywu ko dara ndeysaan doomu aadama yi rek la koy jox kon bégalal ñi lay seetaan mbak leen junjung yee Babacar laay jiinu yee waaw yow Bakar junjung yee ca siinu waay Babacar laay jiinu waaw ay waay Babacar la yaayam ñaanal bal ba tàkk na jeex na ànd leen cee Babacar laay jiinu yéen ndeysaan Babacar liggéeyu ndey añub doom barke bay balay dal sa yaaya waral coow li ànd leen cee waay waay Babacar laay woo ndeysaan satu bur sin kumba Ndofeen Babacar laay woo Babacar Mamadou Mbaye maa leen silwi seen koddu Njaay Njilaan Juuf bur sin kumba Ndofeen sa maam satu bur sin bu dee nelaw
yow satu Buur Siin bu dee nelaw yow satu Buur Siin bu dee nelaw ay waay yow géwél yee koy jiinu waay leen junjung yee waaw ndeysaan Babacar lay joobe Babacar Mamadou Mbaye maa leen silwi seen nooy silwi seen koddu njaay njilaan juuf Buur Siin Kumba Ndoofeen ay maamam mbay goli maa peex tam sin njéeme mbay ma ca jaayaan mbay manta soxna faal may sa tend daawur mbaa ba jële daawur géej kumba yelli ndeer Babacarooy mbay malamin mbay waane ma ca gundu coon mbay waane njogu mbay waane waay Babacar laay jiinu yéen ndeysaan Babacar lay joobe dama sekk mooy sa yaay moom la nu jooy te noppee guñu Mariasin may sa biige maar Lati Jóob degen maay Mariasin may sa biige sa maam la nu dogaaleeg diggante gembe kër ma yugo coro njigéen damel maa jor way loo ko mu bañ da baay sa yaay way Ngoone Gay mooy sa yaay la nu jooy te noppee guñu Lati Jóob degen maay ay sa maam Lati Jóob degen maay mooy sa maam maaru geen ma yu ko borom kaw seen njob ba gaynde aram Jóob nday maam ba ndee dee ma dee jiginaax mooy sa maam ma demoon kaay nu may ko fa ko jaam ñu ñuul yaa leen moome jaam ñu xees yaa leen moome Babacar laay jiino ndeysaan Babacar laay jiine Babacar tubaar fa kàlla la Seex way daan neex ndeysaan keroog maa ngi dégg bi nga invité suma doom ji mu koy wax Aminta Ndiaye Babacar suma jarbaat la waaye mbokk yi luñ ci xam rek billaay bari na lum ñu ci xamal dëgg la Babacar ma nga nag Europe ndeysaan waaye ñu ko ngir alal billaay dëgg la mais dafa bëgg mbokk macha allah xam ay mbokkam billaay dëgg la mën a wax lu baax ci ay mbokkam dëgg la ku laal mbokkam laal nga ko ndeysaan ma loolu ma tuuse ci moom macha allah keroog bi ko Aminta Ndiaye waye mu jël ma PV ne ma Cheikh ndeysaan Aminta Ndiaye way na ma de billaay ni ma ni jaay lan laa ko war a jox billaay ndeysaan man ko sa xol rek yow xam naa fi nga toll billaay ndeysaan mu ne ma yor laa ci waxtaanal PV man ko nag waxuma la Aminta Ndiaye lay way de boobu waxuma ngoon rek nañ ma invité man ko way dina bari billaay ndeysaan ndax yaa ni mel waaye nag wayu ñu la ngir xaalis billaay dëgg la ngir alal dañ laa way ngir yëg nga yëg nit ñi billaay dëgg la ak bëgg gi nga bëgg mbokk ndeysaan Babacar waaw loolu tax ndax mooy daanaka mën naa ne nee nañ moom mooy faram-fàccee mbokk gi mbokk yi yooyu wallaay heure boo ko wee muyu la lu la jaaxal moo ma la ne ko heure boo ko wee muyu la Babacar Mbaye dëgg neexul wallaay dëgg la tubaar fa kàlla ñu borom ngi lay Dakar nuyu di la ziar laaw la cet ndax nag maanaam ku waxut ak say mbokk gis ko wax ak ay mbokkam wallaay tubaar kàlla deret dafa nekk loo xamante ne dafa fort te nag tonton Cheikh bu toogee ci public bi di wax li nga def ci moom di wax respect bi nga ko jox ak cër bi nga ko jox yow yaa ko may sa bopp boo dund nag moom leneen tamit day dund ak yow leneen parce que lépp deretu Faramareen la macha allah fa tubaar kàlla tonton Cheikh nga nekk fi nga xamante ne mooy Jama TV àdduna bi di la seetaan Babacar boo ko waxoon sax da lay seetaan en direct parce que àdduna bi yëpp dañ lay seetaan direct ngay nekk tarkaal la nga mën li ngay def li ngay def mais maanaam wërsëg bi mayewu ko doole bi manewu ko comme tey nga génn fii rek gis benn label bu la woo ne la bëgg naa laa produire bëgg naa nga liggéey ak man nan ngay def waaw loolu de yëpp bëgg naa ko ndax nag wax dëgg yàlla yi ma jot a def maa ko def ak samay propre moyen bien vrai que am nañu ci jàpp bu mujj bi ku mel ni Keba ak Jaaje mais xam naa ci def son pare def clip dafa laaj wax dëgg yàlla moyen kooku moom bu amee label bu la produire moo gën màggal gi préparé woo dara waaw màggal gi ñu man nee naa la boo nee ma wayal rek incha allah rabbi dinaa way ñàkkuma wax dëgg yàlla lu ma way dëgg la man dama bu ma paree ci bii bu ma créé bii ba bii pare maa ngi ca beneen man noonu laay joobee moo tax wax dëgg yàlla boo nee ma wayal rek damay daal di jël rek way parce que am naa lu ma way ndeysaan daanaka mën naa ne temps bi nga amoon sax jeex na jeexul pour nga profité ñi nga xamante ne nii say nit ak ñi nga xamante ne nii sentir nañ la ak ñi nga xamante ne tubaar fakkaal la yow rek la ñuy topp ci biir réew mi boo waxee ñu ne seex daf may daaneel parce que nag tubaar fakkaal la bu la benn bañee fukk bëgg nañ la fa ñoo xamante ne yow rek la ñuy béggee yow kese la ñuy sentir ne tonton Cheikh
parce que am na ñoo xamante ne sax sànq rek bi ñu naan Thiara demoo émission maa ngi naan tonton Cheikh Seck laa invité te barke Cheikhul Abdoul Karim mu ngi ba Gambie amee série Abou Diallo mu ne ma tonton Cheikh dama koy bégee parce que may bi doomam bi def anniversaire da nga ko defoon na vidéo mu gis ko macha allah boobu léegi may mu lay bégee bu ma waxee mu ne ma tonton Cheikh dama koo bëgg daf may daaneel ami Gambia série Gental Mara maa ngi koy nuyu maa ngi lay bégee mbokk ndayu ami borom Paradise tubaar fa kàlla tonton Cheikh Seck ngi nii ci plateau bi laaw la cat ndax nag benn bu la bëgg jar na nga daw ba dee waaw maa ngi bëggee may waaye xanaa kenn de li ma bëggoon waaye bari na tax sama jigéenu bopp xanaa air xaj na fi waaw mën ngaa daxawal muy Seyna mu ñang suma jigéenu bopp ñeeñoy ñoo bari jom ñoo gore garmi ñoo ka moom ngalam ñooy borome ñoo bari jom ñoo gore garmi ñoo ko moom Seynabu moo bari jom moo gore garmi moo ko moom ngalam mooy borome ñeeño yi ñoo bari jom ñoo gore garmi ñoo ko moom ngalam ñooy borome Seynabu moo bari jom moo gore garmi moo ko moom ngalam mooy borome Seynabu moo bari jom ñoo gore garmi ñoo ko moom ngalam ñooy borome ñoxor kumba mangooney la ndagu xadi sammi dee ci mbett mi ci gol ko réeme sama moo bañoon landing nongu caabi teeñ ca lambaay ñoxor buri ma njaay faal kumba njaay ngoone la dëgg du bee nga des mbaaw daawra kuma sengaan ñang ku la yóbboowul Seynabu bul ko yóbboo Seynabu ñang mi may way bul càmbar mbaar jaal jàllo càmbar jaayat la wurus ngay bënnoo or ngay wàlle koo ci jëng dootul mën a dem Seynabu ñang mi may woo ñeeñoy ñoo bari jom ñoo gore garmi ñoo ko moom ngalam ñooy borome ñoo bari jom ñoo gore garmi ñoo ko moom ngalam ay waay ñeeño bala mañ sa piir la yow Seynabu ñeeño bala mañ sa piir la bul cambar maarey jalla cambar jaayaat la wurus ngay banoo or ngay wàlle ñeeño bala mañ sa piir la te ku dawul maare di pala mi la ko tonto ñeeño bala mañ sa piir la ñoxor kumba ñeeño bala mañ sa piir la tubaar fa kàlla tonton Cheikh way ñeeño bala mañ say ndeysaan suma jigéenu bopp tubaar fa kàlla way Seynabu macha allah loo xamante ne lu neex la ñoo bokk groupe Soxna Ngom ndeysaan Seynabu ñang macha allah mu nekk nit ku baax nekk nit ku gore tubaar fa kàlla may profité di nuyu sama xarit sama góor sama càmmeñ Gental Mara di la wax ne la tubaar fa kàlla taalibe Cheikh Ibra bi yow jàmm rek ngay am laaw la cet bul ragal noonu buy faale noonu yàlla la sàkk sa noonu bi te nag téeréem nga neel des koy judduwaale sëriñ di ko bind taalibe Cheikh Ibrahima Fall bi yow foo ne sëñ Ibra da ciy tax loxo te tarkal la loo nekk rek Cheikh Ibra dalay saafara ndax baax nga gën nga bëgg nga sa nit fonk nga sa nit bëgg nga sa nawle rawatina muy man mi nga xamante ne mooy bandi giwél yow yaakaar nga ne boo toogee journée gisoo ma rek sa xol du sedd yaakaar nga ne boo toogee suba ba ngoon déggoo ma Gental Mara du beeg séeri Soxna Ngom jeeg bi tubaar fa kàlla ke toog ci toogukaay bi nag sëy ci sëyukaay bi rek ci réegukaay bi muñ nag ba muñ jotee séeri Gental Mara ne ma maag Gental Mara pikk ak peel tubaar fa kàlla dara duñu tàqale ci àdduna soxna nga baax gën bëgg sa moom barki Sëriñ Fallu jàppale Gental nag soutenir ko ndax nee na ma lépp loo xamante ne nekk tubaar fa kàlla Gental la nga ma koy defar gi fi mu ma jëlee ak fi mu ma indi ku ne xam na ko te ko xam soxna démb ba xam soxna tey xam ne taar kàlla jeeg bi daa toog réeg Thiara kooku nag moom baax na moom de kooku nga xam ne nag moom kooku sëñ Fallou nu boole barke sëñ Bamba Soxna Ngom ak a baax gën chéri marama way la chéri soxna lay woyaay chéri marama jiin la chéri maramo côté nelaw bëccëg soxna yaa côté yaay nelaw guddi ana
séri mara man tey moo la soxna Ngom man nga dexin man nga damoda man nga ceebu jën man a maafe man a suppu kanjaak su luxu mbala bu toggee dafay neex yaskal ko mara ataaya mu neex xelil ko mara balaa tilim fóotal na mara e soxna Ngom teel a duggi marché teel a taal teel a yak teel a takki fer teel a nemmali séri mara ma woola soxna Ngom felal felaleel sànneekul ba muy moom felal felaleel sànneekul ba muy moom soxna felal felaleel sànneekul ba muy moom juma mooy sa yaay sànneekul ba muy moom soxna wëndeelul mbaay wëndeelu yow fu la neex jaar wëndeelu mbaay wëndeelu séri jantal mara wëndeelul mbaay wëndeelu yaa bëgg sëriñ Abdou Karim Mbacké ibnu sëriñ Falilo xaaza Karim ibnu Karim fa ismo Abdul Karim warasal karamata min walidin Karim sëriñ Fallu nga yaakaare bàyyi sëriñ Abdou Karim ay waay séri maramola man way naa la doom ju baax nga xol baleer lool lay la soxna tey ma woola picca moom boppam garab gu ko neex lay dal mara yow la bëgg yow la miin tey ma wayal la ko séri mara ma woola barki Serigne Baba soxna Ngom taar kalla seex woo ko téléphone new yo si dàqe séri jantal mara jeeg bi taar kalla yow xam nga ne yaay mbokkum Sénégal yow tubar fa kalla àdduna la bëgg nga bëgg sa nawle nag tubar fa kalla laaw la cet bëgg ma fonk ma xam man may kan waaye nag laaw la cet yaayu courant ngi toog ragaluma loolu maa yaayu courant maa ngi nii may nuyu nag tubar fa kalla nag ma nuyoo ki may nuyu réew mi day yëngu dama nuyu Umu Sow jeegu jinne bi taar kalla sama waa jooju nga xam ne Adja jeeg ba ca an lantaama boole moom séeri Xaadim Gay borom ñaari galon yi mu yëkkati nag tubaar fa kàlla la fi yaa bu cher ne ma bandi géwél kii dama la koy jox nga daal di koy sol ci émission bi rek daal di toog waxtaan ak ñi la neex tubaar fa kàlla Umu Sow maa ngi lay béggee maa ngi lay ziar ndax nag ku iñaan du def li nga def waaye ku soxori du def li nga def taar kàlla may nuyu sama xarit ba di bëggee sama xarit ba caama yëngal gësam séeri nooré ni borom Louga jéeg ba toog rik njàmbur bu mag ba nga xam ne lu mu tëgg bu bandi géwél taxawul du kontaan lu mu def bu bandi géwél taxawul du kontaan taar kàlla yaayu umu xayri waaye séeri umu xayri waaye séeri nooré ni macha allah fa tubaari kàlla di leen wax ne leen beneen jeudi beneen artiste beneen invitation tarkalla ma invité woon Cheikh nag mu daal di ànd ak doom yaayam Amadou daal di fii teg ay way nag ndax nag way dafa bari waaye bokkul way dafa am wayantu dafa am waaye lu mu ci way lu ne tarkalla boo ko déggee xam ne daali la wax laaw la cat Cheikh looy wax ñi la doon seetaan waa may tàggu la yow Thiara wax dëgg yàlla su ma jigéenu bopp nga di sama mbokk vraiment yaag Anta ndeysaan wax dëgg yàlla lii bu amee yow la dëgg la di gërëm nag sama waa ji nga xam ni vraiment gis naa sacrifice bu mu def wallaay ndeysaan waaye nag da ngay baax rek lay am doxal nu dem di kontaan nag vraiment di gërëm sama mbokk yëpp parce que nu mu Faramareen gi macha allah man damaa bëgg samay mbokk nag wax dëgg yàlla din gërëm yàlla na yàlla laf cat suñu mébét ba ca Mareen lan fay bëgg yàlla na ko suñu borom jàppandi di kontaan ñëpp di wax beneen yoon rek ci beneen kon beneen yoon beneen jeudi beneen émission may gërëm ñëpp di bëgg ñëpp di gën ñi nga xamante ne tubaar fakal la ñoo nekkoon régie image bi rafet macha allah image bu set bi ñoom ñoo ko def maa ngi leen di gërëm di leen ziar di leen jox beneen jeudi ak beneen émission ak keneen koo xamante ne day toog fii ci plateau bi naan leen ay ca